definitiva. Esquecemos o passado. Vamos nos unir para uma paz do Adoa. Angola, nossa terra. Angola. And I love you.
never reaching the end. Senegal,
koko laaj mu ne am na ca waay kon lii firnde naa ni Sénégal benn bopp la. Benn bopp la Sénégal. Fakaru jot na nañu xalaatu ñu bopp bu baax nañu bayyi du man kii la danga war a nangu jub nga bu ñu jógee ci nii nañu xalaat ci ñu boobu ba benn bopp la.
Thank you.